Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a wan nan la ñuy def ba nga xam ne sa téléphone même su réeree di nga ko mën a récupérer ci lu yomb. Pour nga def ko nag da ngay utiliser li ñuy woowee Google Chrome. soo ko utiliser nii nga war a jot ci début bi soo liee nga bind li may bind nii find my device. su leen neexee tamit lien bi mën naa leen ko bàyyil directement léegi ngeen bés ci premier lien Google bi ngeen di gis nii lien bi danaa leen ko bàyyi ci kii bi pour mu gën a yomb ci yéen ci description bi. bu leen fàtte tamit abonné ba pare partager ak seen xarit yi parce que mooy dooleel chaîne bi ngeen bés find. léegi fii nii nag jamono ji sama adresse mail lay connecté moo tax sama téléphone lay connecté léegi fekkee daa am keneen koo xam ne moom la téléphone am réer ku bokkul ak yéen fii ngeen di bës ci logo bi léegi ngeen ajouter par exemple gérer comme ni ngeen di def rek ba ajouter adresse mail yaakaar naa xam ngeen yéen ñëpp nan ngeen di def ba ajouter adresse mail ci téléphone. procédure yooyu kese ngeen di utiliser waat ba ngeen gis soo leen ko ajouter ba pare da ngeen gis seen mail bi affiché fii nii léegi su affiché ngeen sélectionné mail boobu soo leen ko affiché rek dina leen wax ne yan appareil moom moo connecté ak mail boobu mooy adresse mail. léegi su ko boobaay man instant yi maa ngi utiliser Huawei su boobaay mën naa sélectionner Huawei bi léegi automatiquement gis nga mu localiser ma maa ngi fii te su la neexee mën nga koo soneloo mën nga koo verrouiller mën nga kaa def loo la neex soo leen xoolee ci suuf faire sonner su ma defee nii gis nga mu ngi sonné voilà ma arrêté ko. su leen neexee tamit mën ngeen koo verrouiller par exemple mu am code yooyu yëpp lu leen ci neex mën ngeen koo def mais su ma ko verrouiller jamono ji vidéo bi day coupé moo tax dama ko verrouiller. wala tamit mën ngeen effacer fekkee daa am yoo xam ne mi ngi fii yoo ay données yoo xam ne bëggoo leen nit ñi xam ko wala en tout cas quelque chose comme ça gis ngeen maa ngi fii jamono ji moom la ma localiser nii. léegi wala fekkee dafa am ay données yoo xam ne bëggoo leen mu tombe ci ay loxo yoo xam ne saa yu ko en tout cas su ko nit gisee mën na yàq dara sa liggéey mën nga ñëw nga préférer effacer téléphone bi li ci nekk yëpp nga xam ne nit ki du mën a am say données dara même su demee ba trouver mot de passe bi sax voilà loolu noonu yëpp mën nga ko ci def ba pare xoolal mën nga xam ci ban wifi la connecté ak batterie bi ci ñaata la toll. voilà gis ngeen ci lu yomb mën ngeen a gis mën ngeen a def lu leen neex ci seen téléphone bi su leen réeree mu ngi noonu. yaakaar naa vidéo bi dina leen amal njëriñ surtout jamono ji nga xam ne nit ñi ngi sàcc ay téléphone nit ñi ngi réeral seen téléphone di ko sànni ci ay texte lii ne nag soo ko defee mën nga retrouver sa téléphone saa yu réeri waaye lii nag balaa dox il faut sa connexion bi tàkk sa connexion bi su tàkkee rek lii mën nga koo def waaye fekkee da ngaa fayoon say données lii nii du dox. loolu tax faral leen di utiliser connexion foo leen mënti nekk nga xam ne même soo leen ko fàttee lii nii da ngeen ko mën a def pour mën a récupérer seeni téléphone. vidéo bi ñu ngi koy yemale fii fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné partager ak seeni xarit jaa ngeen jëf.